waaw léegi ñu affecté le juge Mamadou Seck ak Abdou Karim Diop ak Maham Diallo à Tambacounda mais lan moo ci événement mais loolu du événement man dama jàpp ni ñett ñii leen fi def parce que affectation du sanction il faut que les gens comprennent que une affectation du sanction liy sanction mooy ñu radier la te ñii mérité nañ ñu radier leen ñu radier la loolu mooy sanction te le juge Mamadou Seck nga xam ne da doon mandat de dépôt ñoo xam ne defuñu dara te xam na ne defuñu dara mais ab régime ñoo ko fi nekk ne ko mandat de dépôt kon la jox jàppal Abdou Karim Diop di jàppalu ñu ko neex dem def fi conférence de presse am di tappale di tuumaal doomu jàmbur yi Maham Diallo nga xam ne moo fi def njombey signé fi une ordonnance de renvoi sur le dossier Adji Sarr mu signé une ordonnance de renvoi devant le tribunal alors que ñëpp xam nañ ni bu ko tegoon ci yoon ordonnance de non-lieu la waroon a bind moom Maham Diallo moom mérité na une radiation parce que loolu ñu doon def ñoom ñii da nga ciy dolli rek procureur Bassirou Gueye ñoom ñii boo leen boolee ñoom ñoo fi def ay njombay tax plus de 80 sénégalais ñu dee ñoom ñii man jàpp naa ne bu doon dañ leen di sanctionné kenn du leen affecté parce que affecté Tamba du sanction affecté Thiès du sanction affecté Fatick du sanction mais lii sanction mooy ñu radier la jaay la doole comme ni ñu fi defoon Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko deful woon dara à l'époque lu dul wax xalaatam ci réew mi ci ni muy doxee te ñu nekk ci réewum démocratie te journalistes yi tey yi wax bañ fi radier Ousmane Sonko ci jaay doole kenn déggu leen ñu wax ñoom ñëpp à l'époque dañoo nekkoon ci côté Macky Sall di ko jàppale ñoom journaux yii tey grève tey Macky Sall lañ titré le lendemain wane nii di charger Ousmane Sonko naan li mu wax c'est des révélations yu grave extra alors qu'en démocratie aujourd'hui dans le monde la bonne gouvernance étant encadrée ba nga xam ne si képp kuy wax lu jëm ci bonne gouvernance ñoŋal alalu askan wi kooku dañ laa war a protéger ba tax sax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ni moom day créer une loi sur les lanceurs d'alerte pour que képp ku gis kuy guerre wala kuy yàqte sunu alal wala kuy def loo xam du yoon nga mën a am droit wax ko teñ encadré la ba dara du la ci fekk waaw léegi à l'époque Ousmane Sonko doon dénoncer loo xam ne mi ngi woon ci place publique bi parce que c'était dans l'internet la ko jëlee mooy information yoo xam du lu nëbbutu du benn dossier confidentiel qui n'avait rien à voir ak liggéeyam moom mun ñu ko woon tuddee secret professionnel mun ñu ko tuddee obligation de réserve seen tappale yooyu presse bii tey doon wax à l'époque naan obligation de réserve la Ousmane Sonko am war a am warut a génne di ay révélation alors que loolu du woon sax ay révélation parce que booy révéler da ngay wax loo xam sax kenn xamu ko mais loo xam ni ci internet bi la nekk muy ay tappale yoo xam ne dañ ko doon def ci nguuru président Macky Sall moom Ousmane Sonko mu génn fésal ko ñu jaay ko doole sans respecter la procédure ñu utiliser le ministère de la fonction publique ay avocats ñëw ñu privé ko de tous ses droits nanguwuñ ko sax entendre moom Ousmane Sonko dem radier ko alors que moom deful lu dul wax xalaatam ci réew mi ñii def fi lu tax lu ëpp 80 personnes dee Sénégal kon man jàpp naa ne ñii kuy radier nit koo xam daa wax xalaatam ci réew mi moom Ousmane Sonko en tant que fonctionnaire liggéey fukki at ak juróom jàng ba am ay diplôme am liggéey fukki at ak juróom ñu radier ko jaay ko doole tout simplement parce que dañoo ragaloon ni waa ji mi ngi ci seen kaw te nar na jël nguur gi ñu ni kon kii nañ wuti pexe pour radier ko fekk booba yàlla buy defar day mel ni kuy yàq ndeke foofa la koy jaar la roof ko ci xolu sénégalais yi tatagal ko teg ko fiñ ko teg ba moom bu ñu ko jaayee doole sax comme joxoñ mu nekk président de la république comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxe waa léegi kon ñii buñ doon sanctionné duñ leen yóbbu Tamba kay du sanctionné mooy ñu radier leen parce que ku fexe ci say njombe parce que ordonnance de renvoi wu Maham Diallo bi à l'époque li mu jur Sénégal ñëpp gis nañ ko su fekkonte ne def na li ñuy woowee un juge d'instruction maanaam mu instruire à charge et à décharge maanaam mu tëdd njaaxaanaay moom en tant que juge d'instruction bii saytu war a xool li lay taqal ak li lay setal maanaam bu seetoon liy taqal ak li lay setal te
amul woon benn élément buy taqal Ousmane Sonko à l'époque tous les éléments yi nga xam si mi ngi woon ci table Maham Diallo c'était des éléments à décharge mu waroon cee sukkandiku pour signer benn ordonnance de non-lieu pour yamale fa mbir mi Sénégal am jàmm benn xale du dee wala boog du deewaat à part les événements de 2021 bu signé woon ordonnance de non-lieu moom Maham Diallo te loolu la ñëpp xam ne moo doon dëgg parce que ndeyi mbill gi ba mu ko laajee ne ko est-ce que audio yooyu fuité ngay wax ne man waa ji séquñu dara ma ak moom est-ce que yow la moom ndaw si ni ko man mii la samay wax la loolu foofu la waroon a yem moom Maham Diallo foofu la waroon a yemale instruction ba daal di signer ordonnance de non-lieu yem fa bu ko defee mu limiter les dégâts parce que boobu am nañu dee waaye kon dee yi du dem ba 80 et quelques personnes mais Maham Diallo dem signer ordonnance de renvoi pour semer le bordel au Sénégal nit ñi génn ci mbedd mi di xeex ay nit dee ci parce que sénégalais noo gëm ni projet bi ñu doon défendre te système bi fi nekkoon ànd ak une presse corrompue ànd ak certains juges corrompus ñoom ñoo bëgg a faagaagal projet bi ba du gouverner Sénégal te bu gouverner wul Sénégal musiba dina ko dal sénégalais yi bëri taxaw teg gar ci seen bakkan taxaw xeex mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan ba ñu bëri dee ci tey yàlla na leen yàlla yërëm te dañ doon xeexal seen réew waaw léegi nag juge yooyu def loolu ak juge bi nga xam moo changé lu PV bi moom Bassirou Gueye procureur changé lu PV dem jël ay lépp luy taqal Ousmane Sonko mu jëm créer ko pour taqal Ousmane Sonko pour rek ñu téye ko ci kaso pour dootul génn lépp lu mu gis ni élément la à décharge lu koy setal mu ne leen dindi leen ko lépp luy setal Ousmane Sonko dindi leen ko ba dàq ci radier ci ab capitaine loolu lépp ba dàq lu ci capitaine boo xam si defu leen dara lu dul bëggoon na rek teg mbir mi ci yoon loolu lépp ñu def ko fi comme ñoom ñii bu doon dañ leen di sanctionner dañ leen di radier te man gëm naa ne dañ leen a war a radier parce que loolu lañ mérité parce que lañ def nag c'est extrêmement grave dañ leen a utiliser pour faagaagal askan wi pour noot sunu askan pour rey sunu askan parce que ñoom à travers leur décision ci la askan wi taxaw fépp xeex xam ne lii ay caaxaan kese ko lal parce que képp ku dul woon naafeq xam nga ne ay caaxaan rek ko lalal dara du ci woon dëgg nii la ma leere woon ko képp kuy nitu dëgg waaw léegi nag ñooñu bu dee dañ leen a war a sanctionner est-ce que dañ leen di yóbbu Tamba gu neex gee nga xam ne actuellement ma ngay taw di sedd guy bu période tàngaay amee yow ci sa bureau ba ngay liggéey mën ngaa taal sa climatiseur am nga ay moyens ci sa salaire yu la permettre sa kër nga def sa climatiseur kon ñooñu bu dee dañ leen di sanctionner duñ leen yóbbu Tamba kenn sanctionné wu leen ça c'est pas une sanction donc ñoom bu ñu leen doon sanctionné dëgg dañ leen di juger ci li ñu def ba noppi radier leen parce que mérité nañ ko li ñu fi def fii Sénégal ñoom juge yi Mamadou Seck Abdou Karim Diop Maham Diallo ak procureur Bassirou Gueye mérité nañ une radiation leen a war a radier buñ ko tegee ci yoon dañ leen a war a radier bu dee dañ leen di sanctionné nañ leen radier parce que mérité nañ ko liñ fi am ci réew mi njombe yi fi am yépp génnuñ ci ñoom ñii génnuñ ci ak juge yu mel na ñoom mais ñoom ñoo ci gën a fës kon nag il faut que nit ñi arrêté encore une fois réforme yi day am la justice sera réformée daañ teg ay magistrats yu intègre parce que y en a beaucoup parce que magistrats yu intègre yi bëri nañ fii Sénégal am ay magistrats yu intègre surtout ñii nu nommé nii réputation bi ñu am mooy c'est des magistrats intègres fii nag corps de métier boo fi jël am na fa ñuy gàmm ak ñuy raas dem ñoom ñii ma lim nag ci ñuy raas dem lañ bokk léegi nag ñu remplacer leen jaadu na bu ñu leen jëlee ci biir poste yóbbu leen ci poste ay poste stratégie yu nekk yoo xam ni dañ faa nekkoon di tapp lañ jël leen fa jaadu na mais c'est pas une sanction beneen bi mooy bu ñu defee loolu ba pare dugal nag réforme de la justice bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar bu ñu paree nag ñu waajal dossiers yu mag yi bu ko defee gars yi def reddition des comptes ñu jël rapport OFNAC bi jël rapportu Covid bi jël rapport yi nga xam moom lañ def ci kàngam yi nga xam ñoo fi nekkoon ci nguuru Macky Sall te sàcc suñuy milliards yépp
ñoom ñëpp à commencer par gorom bi nga xam ne dafay nekk randal suñu milliards ba noppi di porter waate plainte gis naa tribunal jox Mimi Touré dëgg maa ngi kontaan ci décision bi parce que loolu la ñëpp doon xaar parce que ce serait vraiment un scandale ñu jox Mansour Faye dëgg ak lépp la fi xew ci Covid bi ak suñuy junniy milliards moom mu bokk ci ñi nga xam si ñoom la ci organe de contrôle yi lim Cour des comptes wax ni ñoom danoo randal danoo jalgati suñuy milliards kooku nag au lieu mu dem làqatu wala mu wut nu mu roccee ko wala nu mu yollee ko muy taxaw naan day porter plainte Mimi Touré kooku tribunal jël responsabilité am loolu kontaan naa ci te loolu la ñuy xaar ci sunu justice. ñeneen ñi nga xam si ñoom ñoo sàcc suñuy milliards man li ma gëm mooy bu ñu paree ci étape bii nga xam ne ñi ngi raxas justice bi ba mu set wecc bu ñu paree nag ñu song dossier yu mag yi ñoom ñëpp ñu goqi alal ji nu sàcc ginnaaw bi leen téye ci kaso bi ba pare mais bu mu yem ci tëj kaso de parce que sénégalais yi tëj kaso dundalu leen bu nu yem ci tëj kaso bi nan leen tëj ci kaso bi c'est vrai parce que ku sàcc alalu askan dañ laa war a tëj loolu moom c'est normal ñu tëj leen ci kaso bi waaye bu leen tëjee ci kaso bi ba pare dañ leen di wax nag mbir mi du tëj leen de dañ lay tëj mais da ngay génne li nga sàcc mais tëj la benn diir bàyyi la nga dem la nga sàccoon nga génne ko di noos yaag sax njaboot loolu xel mënu koo nangu dañ leen a war a tëj ci kaso bi mais bu ñu leen tëjee ba pare dañuy fay milliards yi nu randal ñu dugalaat ko ci njàng mi dugal ko ci xëyu ndaw ñi sonn nañ amuñu liggéey ñu dugal ko ci paj mi ndaxte soins yi metti na ci hôpitaux yi lépp a cher dugal ko ci subvention yi ñu war a def pour dundu gu cher gi en attendant ñu am des solutions durables avec vraiment réforme yi war a am ci mbay mi ak paj mi ak napp gi pour que Sénégal mën a dugg ci yeneen jéego loolu alal jooj ñu sàcc ñoom ñii nga xam ni ay rapport ñoo ko wax du waxi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du waxi premier ministre Ousmane Sonko du waxi Dame Mbodj du waxi keneen ay rapport yoo xam ci jamonoy Macky Sall sax lañ ko defee du nguuru président Diomaye sax far nag moo ko def même biñ waxee parquet financier bi ñuy yox ma leen mais parquet financier bi moom Macky Sall la ko fi andi di parquet financier bi Macky Sall moo ko fi indi comme parquet financier bi Macky Sall moo ko fi andi waa léegi parquet financier pour leeral alalu askan wen sàcc la mais dañuy yóbbu dossier yi rek ñu leeral ko parce que tamit tëj nit ki benn 2 ans 3 ans comme li daan am ci nguuru tappale yi fi amoon loolu jeex na kun fi tëj duñ la tëj rek yam ca dan la naan ràpp ci kaso ba pare ni la nangami milliards nga sàcc parce que ay rapport ñoo ko wax du suñuy wax ñun nangam milliards yooyu nga sàcc bu dee ab immeuble waj tabaxoon la waxal fan na nekk wala de waxal kan ko dénk mu dem jaay ko nga dugal xaalis bi ci compte état bi wala nga ni immeuble baa nga nee ñu dem xayma ko ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc loolu xayma ko buñ ne immeuble bii kat 400 millions lay coûter wala 600 millions wala 1 milliard lay coûter ñu calculer ko bu dee nag ñoo ameel ñun askan wi 5 milliards ñu ne dugal nga benn milliard boo paree ñun léegi leneen di nga am lan la bu dee ab tool la ñu jaay bu dee kër la go bakkane ñu jaay bu dee xaalis boo denc ci compte bancaire ñu dem génne xaalis bi bu dee loo rawale bitim réew la ñu andiwaat ko bu dee ab usine boo ci tabaxoon la ñu xayma ko buñ ko xayma daal di koy jaay keneen mu kon ne doxal activité ba ñu jël alal ji ba nga matal boo demee ba nga xam ne matal nga nag nga purger sa peine bu sa peine jeexee ñu génn la loolu moom mën naa nekk mais génn ci kaso bi te ameel Sénégal benn million wala sax benn junni nga ameel ko Sénégalais yi ci ak càcc goo xam ni dañ koo wone ci ay rapport ñu bàyyi la nga génn nga ñibbiwaat sa kër nekkaat ci sa njaboot loolu man jàpp naa ni wërtaam képp ku sàcc suñuy milliards danoo war a gëstu fan nga def milliards yi nga sàcc nga fay ko Sénégalais yi boo ko deful ñu tëj la à vie tutoo génnati ba noppi nag di gëstu ci say mbir ba xam li nga sàcc fu mu ne suñ ko xamee ñu dem jaay ko dugal ci keesu buur bu buur bari lee réew mi ñi fi nekk nii li nu sàcc buñ ko dajalee Sénégal neexaat réew mi nguuru président Macky Sall li nu sàcc à commencer par Macky Sall lui-même ak ñim àndaloon li nu sàcc ak li nu randal ci suñuy milliards ak leen fi luubal buñ ko leeralee jëlaat lépp dugalaat ko ci keesu buur réew mi neexaat loolu rek doy na pour réew mi neexaat kon nag mënuñu leen a bàyyi
comme ça ñu defa ne rëcc nañ te man dégg ci li nu gis le premier ministre Ousmane Sonko wax ko ci déclaration yi mu def wax na ko waxati ko mooy lépp dinañ ko leeral dina am reddition des comptes du am benn single nag duñ fi single kenn parce que nguuru président Diomaye du jaay doole fii jaay doole jeex na fi fii duñ fi jaay doole kenn ku ci nekk lii sa àq ak sa yelleef dañ la koy jox waaye ku fi sàcc suñuy milliards di nga ko delloosi ci nii wala ci ne boo ko delloosiwul daan la tëj sa giiru dund parce que duñ la bàyyi ngay génn fekk yow sa alal yaa ngi ko randal ci ay paradis fiscaux nga génn jël say milliards dem di noos loolu kenn du ko fi may kenn loolu nguuru tappale yi daan yi fi nekkoon ñoo ko daan def mais nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ou nguuru président Bassirou Diomaye Yaakaar Faye parce que yaakaar judduwaat na Sénégal yaakaar jooju nag dañ koy teg ci jubal ak jubbanti yàqute yi am ci réew mi tegaat lépp ci yoon mais nag alal ji nga xam ni moom la ñi àndoon ak Macky Sall moom ci boppam randal fokk ñu andiwaat ko fokk ñu goxi ko pour que ñu mën koo utiliser ci defaraat réew mi tegaat lépp ci yoon donc encore une fois ci loolu na leer nañ ni ñun li nu gis mooy li nga xam ne moom mooy affectation yi am jaadu na bale bi ñuy bale justice bi wala setal bi ñuy di setal justice pour tegaat lépp ci yoon jaadu na bu ñu paree ci loolu nag ñu jublu ci dossiers yu mag yi mooy sàcc katu milliards yi ñoom ñëpp ñu woo leen bu ko defee ci yoon ku ci nekk nga génn li nga sàcc ñu dugalaat ko ci kees gi bu ko defee réew mi mën a soppeeku